وأطنب رضاه ومواهبه الجمة على المريد الصادق الشيخ إبراهيم فال المدرب بالختمة الملقب بباب المريدين الحاوي الحكمة. Cheikh Ibrahima Fall wax nañu ne mi ngi gane àdduna ci diggante suufas Njabi Fall ak Waqi Fall nee nañu loolu mi ngi xew ci atum 1855 ci way juróom wu góor wu tudd Ahmadou Roqiya Fall ak way juróom wu jigéen wu tudd Soxna Zeynab Njaay kon Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ñëw ci Serigne Touba ci ama sasi muy atum 1300 ci ati gàddaay gi kon bu fekkee ne calcul nga diggante boobu lim lay jox bi muy ñëw ci Serigne Touba kon mi ngi am ñaar fukki at ak juróom ñaar ndax moom dañoo wax ne ñetti at la ko Serigne Touba jiitoo ci àdduna ñetti at la ko jiituwaate ca péyib suñ borom ba maanaam génn jamono kon mi ngi ñëw ci Serigne Touba gannaaw nelawug Mamor Anta Sali ndax Mamor Anta Sali mi ngi génn jamono ci atum 1299 muy ama tadrasin dat boobu yi ma la wax mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim bu Serigne Bassirou Mbacké di Mamor Anta Sali nelawee xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba dafa wéyal njàngale ma ca daara ja diirub ay weer ba benn bis mu xëy dajale taalu bi yépp dal di wax ak ñoom waxam ju siiw joojee muy ala man saxibana li taallumi fal yanzur li nafsihi wal yawi li jinsihi wal yazhab xaytu shaa wa man araada ma arafna fal yasir bi sayrina dal di ne taalu bi dama ne képp koo xam ne kii bi ngay ñëw fii njàng kese moo la fi indi demal seeti sëriñ bu xeetoo noonee misaaloo ak yow nga dem seeti ko man kat doonatuma koy jàngale rek yam ca waaye képp koo xam ni ci dangaa bëgg a dox ni may doxe ñëwal ñu ànd ana lu waral loolu xam ngeen ne sëriñ bi lu jiitu muy wax jooju nit daana jàng alxuraan téereb suñ borom bi ba mokkal ko bu la téyelee ngay tari di tari bala ngay jeexal wala nga tari boo àggalee ab dënnam dana dal di yëmmu mu dal di màggal lool dal na cëy lu rëy ngi nii lu màgg ngi nii téere bi yàlla bii nit jàng ko ba mokkal ko ba mu nekk ci ab dënnam lu màgg ngi nii waaye li muy rëy li muy màgg day am na lu ko gën a màgg bu ko nit ñi ne moo Mbàkke lii lu ko gën a màgg mu ne xanaa yoon wa nit ki di jaar ba di dégg waxtaanu malaayika yi yoon wa nit ki di jaar bay jàkkaarloog lawhul mahfuz yoon wa nit ki di jaar ba bu xalim ak suñ borom gi di daw di bind ngay dégg kerker gi muy binde loola moo gën a màgg mokkal alquran kon léegi xitaab bu bette boobu bi nga xamee ni bi wax na ko taalibe yi fa li ajli hada al xitaab al faaji dahabal jullu wa baqiya al xull na ko Cheikh Mouloune Diop Dagana misaale rek ci téeréem ba nee na xitaab bu bette boobu nag daal di waral léegi la ëpp ca taalibe ya daal di dem ñibbi seeni kër la gën a néew daal fay des ndax dañu ne ñun daal jàng moo ñu fi indi woon bu dee liggéey léegi dañuy dem liggéey li suñuy way jur su ko defee kenn ku nekk buddi xer ba nga fa sampoon kii buddi néeg ba mu fa defoon kenn ku ne takk say bagage ñu dal di dem daara ji dal di tasaaroo bi nga xamee ni bi mbir mi toll na foofu taalibe yi njëbbal yi ñi nga xam ne am nañu dogu dal di tàmbali kenn par kenn ba ñu matee fanweeri nit ak juróom-ñeent te la Cheikh Ibrahima Fall ñëw moo leen mottali ñeent fukk wax nañu ne taalibeem njëbbal bi njëkk a jébbalu ci moom suñ dee wax nag naan kan moo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba ak ku ca topp xam ngeen ne maam Cerno Ibra Faati moom kenn limaale wu ko ndax moom ba mu ganee jamono la ko Mamor Anta Sali féetale ak Serigne Touba comme tey waxtaanuñu ci maam Cerno ci Cheikh Ibrahima Fall la ñuy waxtaan moo tax foofu duñ ci dugg ne kon danañ leeral na mu ganee jamono maam Cerno ak wax ji Serigne Touba wax ak maam Cerno Birahim ak fu mu ko fekkoon muy jàng alquran loolu yépp duñ ko mën a faram-fàcce fii léegi wax nañ ni ki njëkk jébbalu ci moom bi daara ji tasee mooy Serigne Adama Guèye Cheikh Ibra Sarr Njaañ Serigne Massamba Diop Sam Serigne Ndam Abdourahmane Lo Serigne Mouhamadou Gueye Jëmmooy Serigne Mouhamadou Ndumbe Xabbaan Serigne Assane Ndiaye ca Njàmbur kon loolu lim ñuy fàttali mooy duggug Seydina Omar ibnul Xattaab ci lislaam ndax xam ngeen ne Seydina Omar ibnul Xattaab bi muy dugg ci lislaam moom it fanweer la fa fekk ak juróom-ñeent ñëw ñeent fukkeel leen ni ki nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci Sëñ Touba moom it nee nañu fanweer ak juróom-ñeent la fa fekk ñeent fukkeel leen loolu mooy la Serigne Touba di wax ci téereb Raaya ba
mu ne wawal mutimmu zawil islaami yawma hada mi man bihi kaana lil islaami izhaar nee na Seydina Omar ibnul Xattaab ba muy dugg ci lislaam moo ñëw mottali lim ba mu fa fekkoon ñuy ñeen fukk. kon nag bala ñuy dugg ci biir dunduk Cheikh Ibra googu dafa am tuuti lu ñu war a waxtaane muy njëriñal sëriñ lu mu doon ci tasawuf. xam ngeen ne doomu aadama bi waxtu woo xamee ni bi ab xolam jàkkaarloo na ak alaaxira jàkkaarloo kóolute ni ko imaamul Ghazali waxe ci Ihya Ulumuddin nee na su boobaa day nekk daroor ci moom mu nekk di murit boo xam ne bii njiwum alaaxira rek moo koy yitteel. xolam day namm lépp alaaxira yoon wu koy yóbbu di koy teewluloo alaaxira ak lu koy teewluloo màggu suñ borom gi rek moo koy ñor. su ko defee loolu li muy njëkk a jur ci xolam mooy day doyadal àdduna ak bànneexi àdduna. su ko defee murit boobu bala muy sóobu day am ay suróot maanaam ay sart yu taxaw ci kanamam yoo xam ne faw dana ko jiital ci bala muy nekk murit saadix googu. léegi sart yi mooy lan faw mu yëkkati xijaab maanaam barrage yi dox digganteem ak loolu mu namm. barrage yi mooy yi dox diggante taalibe bi ak aji dëggu ji di suñ boroom ñeent la. bi ci njëkk mooy alali àdduna, ñaareel bi mooy daraja, ñetteel bi muy aada, ñeenteel bi muy ak mooy yàlla. léegi bëgg alal ci xolam ni mu koy yëkkatee ci njàlbeen mooy lépp lu moomoon daf koy summeeku ba dootul desee te dara lu dul li nga xam ne mënut a ñàkk ci moom. ndax feek mi ngi dajale ay dërëm yu nekk ci wetam xol bi teew gi ci suñu borom war a teew du mën a am ndax xol bi dafay tënku ci loolu mu bëgg nekk ci wetam baare digganteem ak boromam. daraja li nga xam ne moo ko dimbali ba xolam bëgg daraja dootu ca nekkati mooy bépp place boo xam ne bi daf koy war a jox daraja daf koy sori ak fu mu toll di toroxal boppam ak di wàccee boppam ak di nëbbatu nit ñi ak di daw ci bépp place boo xam na ne bu fa nekkee nit ñi danañ ko jéem a darajaal ak di ko yëkkati ak di ko màggal. su ko defee léeg-léeg muy jëf yoo xam ne sax dana waral xoli nit ñi dañ koy sori di ko dumóoyu ngir mu mën a wéet digganteem ak boromam. beneen ñetteelu barrage bi mooy aada ji mu fekkoon réew ma mu nekk territoire yi muy dund la fa xew nga xam ne day xeex ak boppam ba génne ci boppam taasub maanaam farfarloo ci rik yi mu fi fekk nga xam ne léegi liy taxaw ci xolam sax fa mooy maanaam laa ilaha illallahu muhammadun rasulullahi nga xam ne jëmmi suñ borom ji ak muhammad la yàlla yónni ñaar yooyu mooy mujj fees xolam dell ba leneen dootu fa amati cër. su ko defee fu mu toll day xër ci wéral pas-pasam boobi ak yëkkati lépp loo xam ne dafa nekk kiiraay digganteem ak borom moom mooy lépp lu ñuy jaamu lu dul yàlla. te li ñuy jaamu lu dul yàlla la ca gën a màgg mooy bànneexam. waxtu woo xamee ni bii murit bi taalibe bi def na noonu bi mu daataan sóobu léegi dëgg-dëgg mbir mi day daal di leer ci xolam ci pas-pasam bi nga xam ne bii léegi dañ ko sawoon mu fekk ci ay ndeyam ak i baayam rek ak territoire yi muy dund ak ñi muy jëflanteel. waxtu woo xamee ni bii nag léegi xolam wuññiku na ba leer ci jihaad jooju muy def la ko mën a amee waaye du ko amee ci ab dàggante rek. su ko defee mu des ñeenteelu barrage bi dox digganteem ak boroomam muy ak mooy yàlla nag ci cër yépp la ko nit ki mën a defee ba xattaa xel mi sax nit ki mën na cee mooy boromam. su ko defee mooy gi baaraas la bu dox digganteem ak boromam ni mu koy dindee mooy tuub mooy lan mooy delluwaat ci yàlla dal di summeeku mbooleem ay tooñaangeem. nit ku mosoon a tooñ moo xam dafa lekk sa alal ñëw delloo si la alal ja, nit koo xam ne mosoon na laa jëw mu ñëw wax la ko jéggalul la. su ko defee mu dal di dogu ci bancaa dellooti mukk ak fu mu toll di rëccu ne dootul dellooti mukk ci mooy yàlla googi mu nekk woon. te képp koo xam ne kii amee loon na la àq mu dal di lay delloo si sa àq joojee. su fekkee ne taalib bi bëgg naa taxaw ci dëgg mbootum diine faw mu jaar bii ndax ki nga xam ne kii bëgg naa àgg ci mbootum lislaam te dindiwul ñeenti barrage yi mi ngi mel ne koo xam ne ki dafa bëgg àgg ci secret alquran te jàngul langue arabe ba xam lettres yi ak textes yi li muy sens bi nga xam ne moom la lay jox ci kaw li muy tekki faw nit ki xam baat yi li muy tekki ci kaw soog di jàng alquran nag ba muy àgg ci mbootum alquranul karim. kon waxtu woo xamee ni bii taalibe bi jiital na sart yooyu ñeenti sart yooyu summeeku bépp alal boo xam ne bii nekkul daroor summi ko daraja léegi nan la mel dafa mel ni koo xam ne kii dafa yore woon sobe daal di dem laablu wala koo xam ne kii dafa waroon a jàpp na léegi yëkkati na sobeem nga xam ne léegi porté na pour mu war a julli. bu waree julli léegi day laaj mu daal di am imam boo xam ne bii day roy ci moom kon place sëriñ mi ngi noonu
su ko defee day aajowoo sëriñ wala ab ustaas boo xam ne bii day roy ci moom te lu munta ñàkk lay doon su ko defee kooku moo koy orienté di ko jëme ci digg yoon wa ndax xam ngeen ne yoonu diine dëgg-dëgg ni ko imaamul Ghazali waxee lu nëbb la lu làqatu la yoonu seytaane moom dafa nekk lu fés te bari lool def ay ñal yoo xam ne foo tourné dal ci kaw mu ne kon képp koo xam ne kii amuloo sëriñ boo xam ne bii moo lay dévi di la wommat jaare la ci yoon wa nee na faw seytaane dana la yóbbu ci ñallam yooyu mu ne képp koo xam ne kii léegi dangaa wéet yow dong ne damay sóobu yoon wi dem ci sama borom te wutuma sëriñ bu mat sëriñ nee na tàbbi nga ci gaalub danger yaa ngi mel ne ku dugg ci genn gaalub looce muy daw ba ci digg géej bi duus yi jóg wet bu mën a doon ndeyjoor ak càmmooy kanam ak ginnaaw nee na mbir xew na keroog nee na su fekkee ne mucc am na da nga bokk ci ñi gën a texe ci jaami suñ borom yi waaye nee na alkande moo fa gën a jege de kon loolu mooy palaasu sëriñ bi nga xam ne mënta ñàkk ci ku bëgg a sóobu yoonu tasawuf xam ngeen ne loolu kon lañ doon def ab tamhiid ci wàllu googu léegi kon ñu dal di war a waxtaane léegi Cheikh Ibrahima Fall wër gi mu doon wër ak gëstu gi mu doon gëstu sëriñ Touba lu njëkk mu koy gis ak bañ gisantee ñoom ñaar waxante ya nga xam ne waxante nañ ko ak yitteem jooju ak nameelam googu waaw point bi ci njëkk mooy sëriñ Saliou Niang mii ma la tuddoon léegi toog nañu bi ñu nekkee ci daara ji mu di ñu nett li ñuy dégg mu ne maam Saliou Fall rakki maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko nett li ne ko benn bis damaa dem ci tool yi ànd ak Cheikh Ibra ba wàññeeku bi ñu toogee ci genn garab di noppalu teewlootuma garab ga garabug soon wala garabug wén daal foog naa ñaari garab yooyu la waxoon nee na bi ñu toogee di noppalu moom suñ Saliou Fall xool genn ñaxuk salguuf bi mu xoolee ñaxuk salguuf gi am lu ko ci suñ borom déggal ci sàbbaal gi nga xam ne gi ñax gaa ngi koy sàbbaal ndax xam ngeen ne alquran moo wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafuran suñu borom nee na amul lenn lu nekk diggante asamaan ak suuf lu dul ne mi ngi sàbbaal yàlla waaye insaanan basitan muy nitu kese du mën a dégg sàbbaal googu du mën a xam sàbbaal gi nit ku jege yàlla dëgg nag dana dégg sàbbaal gi dana ko xam sëñ Saliou Fall léegi daal di wax Cheikh Ibra ne ko man de ñax gii ma jàkkaar lool sàbbaal gi muy sàbbaal boroomam dégg naa ci nee na yow Cheikh Ibra xutbu jamono jii feeñ na te balaa sa mbir di yéwén faw nga gis ko yéen ñaar ngeen liggéey loo xam ne li dana jëriñ bindee fi suñ borom yi sa mbir daal balay defaru nga dem seeti ko nee na bi mu ko defee sëñ Saliou Niang nee na sëñ Saliou Fall moo leen nettali lii nee na bi mu ko defee Cheikh Ibra gopp bi mu yoroon la dal di dóor ci suuf mu dal di damm bi mu dammee mu dal di jël la féete bopp ba dal di koy def aw yet def ko gànnaay ne kon maa ngi koy wëri ba fu ma ko gisee foofee la teggi dil siwaatul ca kër ga kon loolu yi mooy cosaanal yat woowu Cheikh Ibra yor waroon na lool ak yat yi nga xam ne moom la ñenn nit ñi di yore léegi yor yat woom day mel ne kuur wëlbateeku di ko dóor ci saw yaram Cheikh Ibra mus sa dóor aw yaramam mus sa jël ab kuur tamit di ko dóor nit wala mu di ko menacé léegi bala ñuy jàll foofu sax ñu def beneen leeral foofu mooy Serigne Saliou Niang wax na ne Cheikh Ibra Fall lu njëkk muy seeti Serigne Touba nga xam ne kër mutu fa mbombe googu mu nekkoon bu guddi masaana jot daf daan bokk ci ñooñu alquran tagg nga xam ne dañuy fanaanee jaamu seen boroom di fanaanee xoole guddi waaye Cheikh Ibra nee na bu masaan di fanaanee jaamu boroomam bu fajar si dee waaj a toj nee na mboolem wàlli yu nekk ci kaw suuf seeni maqaama seeni daraja suñu borom da koy riimale ci kanamam waaye bu jàkkaarloo seen daraja yi day daal di gis ne mboolem ñi nekk ci kaw suuf amu ci kenn ku ko gën a jege yàlla nee na mu daal di ne garab day bu la sutul du la mën a may ker ba ni Sëriñ Tuubaa feeñ léegi soo demee ci Minanul Baaxil Xadiim bu Sëriñ Basiru Mbàkke wax na nee na xakaa alaya muriduhu a Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati tilwa cheikhihi xaala inna awala ma aqatu alayhi cheikh inna awala ma aqatu alayhi min al ahdi wal bay'a qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti illa talabu cheikhin muwassilin ajidu min xaalihi nuura xaqin tandafiu amaamahu zulamatul xalq wa tanjali bi ayatul xaq banam àgge nee na Cheikh Ibrahima Fall moo ma nettali moom Serigne Bassirou Mbacke mooy wax nee na Cheikh Ibrahima moo ma wax ne man de keroog bu ma gisanteeg Serigne Touba la ma njëkk a jaayanteeg moom dama ko wax ne ko man de dara taxu maa génn sama kër
lu dul sàkku sëriñ boo xam ne bii daf may mën a àggale ci yàlla sëriñ boobu danaa fekk ci xaalam leeru dëgg goo xam ne gii lëndami bindee fi day wuññiku ca kanamam kiimtaani dëgg day feeñe ca moom daal dina ko lawlam ajit mi man hadi sifatu illa qabruhu la balakani sidqu niyati fihi amali ne ko sëriñ bi may seet nag su fekkoon ne wër naa war ba gisuma ko lu dul ñu ne ma faatu na ba ma fekk ab bàmmeelam sama yéene ju dëggu dana tax danaa jaamu sama borom foofee ci peggu bàmmeelam ba am la ma bëggoon ca gis ka ma gis bàmmeelam ba daal di koy wax ne ko wa inni ubayi'uka ala an la uhza min ad-dunya bi sha'ratin sëriñ Basiru nee na Cheikh Ibra ne ma la ma ca dal teeg mooy damaa wax sëriñ Touba ne ko maa ngi jaayanteeg yow ci nag di la xamal ne àdduna moom bëgguma fi luy tolloog benn pepp kawar innama hamillahu wa daarul axira sama yitte daal mooy yàlla ak sama këru alaxira nee na bi waxee lii sëriñ Touba daal di koy tontu ne ko yaa Ibrahima ana law lam ajid min atharihi sallallahu alayhi wa sallama illa manzaru hadihi nujum والسماء التي تحققت أنه صلى الله عليه وسلم كان ينظر إليها لوثقت بأن نيتي فيه ومحبتي كفيلتان لي بقضاء الحاج nee na Sëriñ Tuubaa ne ma yow Ibrahima Fall kon dey maa ngi yow ñoo bokk mbir ndax man dey Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laay topp su ma fekkutoon benn jeexital bu mu fi bàyyi gisuma fi alquran gisuma hadis gisuma dara wóor gi ma wóor ne biddiw yi tiim ma daan na tiim yonent bi sallallahu alayhi wasallam asamaan si may xool daan na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ko xool li ko daan tiim ma lim daan xool ma di ko xool nee na sama yéene ju dëgg sama pas-pas bu dëgg dana ma may danaa teewlu foofu màggug yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaamu ci yàlla ba lépp lu ma bëggoon danaa ko ci am waaw daal di koy wax nag kon ci ab gàttal ne ko ala anni ubayi'uka ala al imtisali wal ijtinabi wa tarqiyati al himmati ila llahi wala tarju minni fi dunya arisan yuzilluka fadlan an ahlin wa dar daal di koy wax ne ko nag kon maa ngi lay nangul sab jaayante waaye nag ci kaw yi sart de mooy lu ma la digal nga def ko lu ma la tere nga teet ko te it sa yitte yëpp dootoo bàyyi benn yitte buy taxawaalu ci àdduna sa yitte yëpp sa bëgg-bëgg yëpp da nga koy yéegee aj ko ci yàlla subhanahu wa taala te bul yaakaar fii man nag luy tolloog am mbaar mu lay keral waroo ko fee am rawatina nag ngay samp kër ak di am ak njaboot moom bu ko xalaat mukk ndax li nga bëgg képp ku ko bëgg warta bëgg ci àdduna dara bi mu ko defee kon ni ko Sëriñ Moussa Ka nettalee ca way wa nee na Cheikh Ibrahima Fall ci boppam moo nettali ne bi nga xam ne mi ngi boo wër Sëriñ Touba wër na ko ba sonn gisu ko mu daldi dem benn dëkk bu ñuy wax Tayba Dakar googee ba mu fa demee fekku fa kudul ku ñuy wax Sëriñ Tayba moomee ba ko Cheikh Ibra gëstoo daal xam ne ni kii du sëriñ bi muy seet ba mu ko defee mu daal di fay def listixaar ba mu fa defee listixaar tànn loo suñ borom subhanahu wa taala naka la suba jot rek suñ borom nangu listixaar ga jaarale fa ku ñuy wax Serigne Makhtar Touré moom ba fekk Serigne Touba moo ko yebaloon mu ànd ak Serigne Makhtar Touré ab diir daal di gis Serigne Adama Gueye fekk Serigne Adama Gueye moom mujj jóge ci Serigne Touba ndax xam ngeen ne kuy gëstu leeru suñ borom subhanahu wa taala ak fa ko suñ borom def day mel na lu koy xeeñ ku mu gis rek ku gën a jege foofa dana ko daal di xam ci say mandarga Serigne Adama Gueye moomu kon la mujj àndal banam àgg ci Serigne Touba fekk ko Mbàkke Kajoor moom la Serigne Moussa Ka wax ne mas nay xibaar ak jébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raati ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa am murit de aw baraw pexe murit ba am ngërëm bari murit te doo turee di tex texi mu daal di dem Tayba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na Serigne Tayba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar bu mu xëyee ba tusubaar Serigne Makhtar Touré fa jaar leeram nga won ko ay pexe Makhtar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Cheikh Bamba yónni ko ca buur Cheikh Ibra topp ci ay pexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye sànni mbiram daal di ca mooy mu won ko Bamba mbër mu rëy Serigne bi naan ko foofu fexe mu wax ko tegtal ya fa moom Cheikh Bamba wax ko la fa moom mu xam ne gis na ka ko moom mu dal di fa mbiram joxe mu ne ma wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibra yaa rëyi pexe fekk ko Mbàkke Kajoor muy ñaar fukki fan ci weeru koorum ama sachin muy 1300 ci ati gàddaay gi wax nañu ne diirub at yi nga xam ne nekk na ko Sëriñ Tuuba waxtu woo xamee ni bii ñëw na ci Sëriñ Tuuba di ko nuy si musu koo jox loxo mukk lu dul ne dafa jàpp soog a ñëw jox Sëriñ Tuuba loxo ngir fonk gum ko fonk ak màggal gum ko màggal Tabaski ga nga xam ne gi moo ko fa njëkk a fekk nee nañu nit ñi dañoo xëy kenn ku nekk jël sam xar di rendi moom mu dal di jël ak buum yeew ci baatam ñëw nuyoog Sëriñ Tuuba
bi mu nuyoo moom ba noppi dal di bàyyi catu buum ci loxol Sëriñ Tuubaa nee na sëriñ bi ne ko lii nag mu ne ko bisub tey la Tabaski kenn ku nekk yaa ngi jër sam xar di ko rendi ma di la xamal ne nag xar ya dagane borom Tabaski noonu laa la dagane lu la soob nga def ko ci man bu la neexoon tey jii nga rendi ma kon nga xam ne loolu mooy melokaanu murid sadiq noonu la war a joxe boppam sëriñ ba nga xam ne bii ci moom la aju ndax dañuy wax ne sëriñ bi bu fekkee ne mat na sëriñ saa soo agsee ci moom dangaa war a mel kal mayti bayna yaday mughassilin noonu nga xam ne néew bi dafay tëdd ci kanamu ki koy sang du ne wëlbati leen ma ndeyjoor du ne wëlbati leen ma càmmooy noonu la war a mel ci kanamu sëriñam boobu waaw soo demee ci minanul baaxil xadim sëriñ Basiru Mbàkke nee na lam yushir li muridi ila tabarruki bihi wa taazimi xaalihi walakin baharahum nuura taxaquqihi bil xaqaiqi al qudusiyati fahamoo bihi sëriñ Basiru nee na moom sëriñ Tuubaa musuta junju kenn ci taalibeem yi naan la kaay di barkeelu ci man wala nga di ma màggal li waral taalibe yi doon barkeelu ci moom ak di ko màggal nag muy leerug suñ boroom gu sell gi wàcc ci moom fees dell xolu taalibe yi ñu gëlëm ndax loolu boo ko seetloo rek yomb naa gis ci zahir bu fekkoon ne dañoo nekk ci waxtu lëndëm benn làmp rek tàkk di leer ci barab bu lëndëm mboolem lu naaw xam ngeen ne ca barab boobee leer ga nekk fa lañ jëm te suñ fa xasee àgg dootuñ fa mën a jóge fa la ñuy nekk di biiw rek ruuxu doomu aadama it dafa am lu muy mar ci leerug boroomam bu jamono lëndëmee waxtu woo ne nit koo xam ni kii suñ borom waajal na ko def ci moom leer gu mën a leeral xol ak ruux xoli doomu aadama yi ak ruux yépp dañuy xëcc jëme ci moom sëriñ Basiru nee na xakaa alaya annahu kaana awwala man amila bi hada maahu al-Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Basiru nee na sëriñ Tuubaa moo ma wax ci boppam ne ma barkeelu gi ak màggal gi taalibe yi ma di ma def day ki ko njëkk a def mooy Cheikh Ibrahima Fall waaw nee na ki ko njëkk a nettali mooy ku ko doy ku mu dëgërloo nee na ginnaaw loolu sëriñ Tuubaa moo ko nettali ne ko annahu kaana maahu fi safarin hatta nazaloo manzilan yuridu salaata fi ba'di arbaadi Mbàkke Kajoor nee na sëriñ Tuubaa nee na ko benn bis damaa ànd ak Cheikh Ibrahima Fall ci lenn ci dëkk yi nekk Mbàkke Kajoor bi waxtu julli jotee nee na may jàpp mu tàmbali moom Cheikh Ibra di taatan ndox mi bàyyi ko ci sama cëri ndox mi lu rot ci ay loxoom rek mu dal di koy naan di ko diw ci ciw yaramam nee na sëriñ Tuubaa lam ca teg mooy daf ko ne li gën a yéeme day mooy anni maa raaytu qattu man yafalu bii hada wal muridu aydan lam yara bi aynihi wala fil kutubi man yafaluhu nee na li gën a yéeme ci mbir mi mooy man day musumaa gis ci sama waa jamono kenn koo xam ne kii ña ngi lay defal loolee ma Cheikh Ibra doon defal nee na Cheikh Ibrahima Fall tamit gisul ci ñaari bëtam yi jàngutoon ci benn téere kenn ku ñuy defal loolu lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ mas a xam ci ku saxaaba yi daan defal loolu waaye nag Sëriñ Tuubaa dafa nekk alwaarisul kaamil muy héritier Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu mu yore moo waral léppam di nuroo ak lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax su fekkee ne jàng nga histoire ba ci téere la vie du prophète bu docteur Haykal boobu sax soo ci demee ci amal Hudaybiya bi nga xamee ni bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg naa dugg Makka waa Makka ni ko doo fi dugg ñuy yebal seeni ndaw ba yebal kenn ci seen njiit yi ki ñuy wax Urwatu ibn Mas'ud mu daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu delloo dafa wax ne yaa ma'shara Quraysh inni ji'tu Kisra fi mulkihi wa qaysara fi mulkihi wa najashiya fi mulkihi wa inni wallahi ma ra'aytu malikan fi qawmin qattu misla muhammadin fi ashaabihi la yatawaddaw illa ibtadaru wudu'ahu wa la yasqutu min sha'rihi shay'un illa aghzuhu wa innahum lam yuslimuhu li shay'in abadan mu daldi ne yéen waa Quraysh maa ngi leen di waatal ne man day dem naa ca réewum Perse gis Kisra muy seen buur fekk naa ko ca nguuram nga nañ koy màggale muy Qaysar buuru Rome yi rek yi tamit dem naa ba fekk ko ca nguuram nga ba gis nañ koy màggale Négiste tamit dem naa ba Éthiopie fekk naa na nga xam ne noonu la ko waa nguuram di màggale waaye maa ngi leen di waatal ci yàlla ne musumaa gis benn buur bu amee daraja wala buur bu ñu màggal wala buur bu ñu wekk ni nga xam ne noonu la saxaaba yi Muhammad yi wege Muhammad ndax moom saa su dee jàpp dañuy njëkkante njàppin mi di ko naan ak di ko diw ci seeni yaram waxtu wu wenn kawar daggee ci boppam bi balay laal suuf ñu njëkkante ko waxtu woo xamee ni wii lu bàyyi ko ci moom rek dañ koy jël di barkeeloo te la ca gën a doy waar mooy moom toppi wuñ ko dara du alal du lenn dañ koo topp rek ngir topp ko soo demee ci téere bu tudd Kashful Ghumma an Jamiil Umma bu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani
mu ne kaana sallallahu alayhi wa sallam laa yatanaxamu naxaamatan illa waqaat fi kaffi rajulin min ashaabihi fa yadluku biha wajhahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta xaaxtandiku mukk saa su ne xaax bala muy tëfli rek saxaaba yi dañuy njëkkante tàllal seeni loxo xaaxtandiku wa taf ca dal ca su ko defee ñu diw ko ci seen yaram ak seen kanam te kenn sikki sàkkawul saxaaba yi ne kuy nite ñoo la gën a nite lépp luy loo xam ne lii dafa civilisé ñoo la ko gën a xam waaye xam nañ tamit mbóotum suñ borom fan lay bàyyi ko xam nañ sell gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sell ndax liy firndeel ne ñoo gën a nite képp kuy nite alquran moo leen tagg wax ne laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajarati suñ borom day gërëm na way gëm yàlla yi waaw muy jullit yooyu nga xam ne toppoon nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama laq ay ngërëmi seen boroom léegi kuy nite xam nga ne ñooñu ñoo la gën a nite kon ñaareelu xew-xew bi ñuy nettali foofu mooy ne Sëriñ Saaliwu Ñaŋ nettali nañu ne bi mu nekkee ci daara ji benn bis dafa dem ci àll bi taxan sayu mat wu rëy bëgg koo indi ci kër gi takk say wi bëgg koo yëkkati attanu ko mu daldi tekkiwaat say bi ngiruk dogu gu rëy daldi cee dolliwaat lu toll ne na mu toll woon daldi takk say wi ba mu dëgër mu daldi ne yow say wi su fekkee ne defuloo ma noonu bàmmeel di tañ ci nit ci biir bàmmeelam ba soow ma mu njëkkoon a nàmp ca way juram di génn feeg defoo ma noonu danaa la yóbbu kër Sëriñ Tuubaa daldi yëkkati say wa suñ borom jox ko kàttan mu yëkkati ko loolu mooy misaalum rek la sëñ Muusaa Ka naan kenn mus la gis sasom wu booy du daw ku koy musloo ko jooy beneen xissa bi ci xew-xew yi nga xam ne yuy wane ak dogoom la akuk nammeelam gu rëy muy gennuk taab gu mosoon a dal Sëriñ Tuubaa ci jamono yooyu taab gu metti doy waar lool Cheikh Ibra ñëw tiim ko xool ko daldi naa Sëriñ Tuubaa lii metti na de daldi jël baaraamam daldi àkkati taab googee ba mu àkkati ku mu këpp ci gémmiñam manq dëtti wànjar jooju daldi koy wanaasu loolu nag boroom xel mu gàtt loolu mën na koo jaaxal waaye loolu it lu am cosaan la ci lislaam ndax du kenn du ñaar am na ñoo xam ne ñii naan nañ deretu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi ku mel ne Abdullah ibn Zubayri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàjju na nàmpatal deret ji mu génn mu jox ko ne ko demal tuur ko Abdullah ibn Zubayr génn ba kenn gisatu ko mu daldi jël deret ji daldi téen ak moom naan ko bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw ana deret ji mu ne ko dem naa bu fu ma kenn giseetul ma làq ko foo xam ne kenn dootu ko gis mu ne ko la'allaka sharibtahu yaa ngi mel ne dangaa naan deret ji mu ne ko waaw dama koo naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko toskare ñeel na la bàyyi ko ci bindeef yi toskare ñeel na bindeef yi bàyyi ko ci yow ndax deret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mu nekk ci sa biir yaram dana am benn xaal bu mu la jox melokaanu biir bu mu la jox woo xam ne nit ñi ñoom duñ ko yëg fañ la tegoon rek lañ lay teg kon xam ngeen ne jëf yi mu jëf bi mu nekkee ci daara ji bari na lool tumurank bu nekk tumurank na fa waaye luy tolloog juróom-ñaari at rek la liggéey ci daara ji Sëriñ Tuubaa daal di koy wàccee wax nañu ne mi ngi ko wàccee ci bisu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm ci atum wasasin muy 1306 ci ati gàddaay gi bi Sëriñ Tuubaa di waaj a jóge Daaru Salaam di sanc Tuubaa bi mu ko defee mu daal di ko yebal Ndar bi mu ko yebee Ndar bi mu demee wàcc ci kër Alaaji Kamara bi ñu gënoon a xam ci Sëriñ As Kamara mu nekk ak moom ab diir Sëriñ As Kamara daal dina ko génnal ñu séq dex gi maag yow ndax maag yow daal xajuñu biir Ndar ba mu génnee ci la daal di sanc dëkkam yooyu ci la sanc Ndaay Faal jóge fa dem sanc guy reen googa ca gànjool nee nañu fa la taalifi téere boobu ñu wax ne moo ko taalif muy Jazbul Murid sabab bi waral mu taalif ko nee nañ dafa fekk foofa ñeenti xubaat maanaam ñeenti attekat yu wër gànjool kii mi ngi tudd Mayaara Jum kii Demba Yëmmu Jóob ak Sëriñ Mafaal Ñang ca Kabdu ak Ibrahima Sogg ca Paal bi mu leen bindee leetar di leen gaaral ngëneel li Sëriñ Tuubaa yor di leen wane ne daal li ngeen am lu mu rëy rëy lu mu màgg bu ngeen gisante woon ak Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko du ngeen ñàkk li ngeen yore te dana leen ko fulal yëkkati leen ba ngeen àgg fu sori ci seen borom ba mu ko defee ñaar ñi daal di ñëw
mu tegtal leen sëriñ Touba ñaar ña ca des ñoom bañ a ñëw ñaar ña ñëwoon mooy sëriñ Mafal Ñang sëriñ Mafal Ñang moomu mooy way juru soxna Aminta Ñang mii nga xam ne mooy way juru sëriñ Mouhamadou Aminta Fall mii di xalifa bi sëriñ Saliou Ñang tamit ca njabootu sëriñ Mafal Ñang googee la bokk sëriñ Mafal Ñang boobu keroog bi muy ñëw di fekk ci maam Cheikh Ibrahima mu leen di yebal ci sëriñ Touba keroog wax nañu ma ne sama maam la àndaloon di tudd Ablaye Sow kooku mooy way juru sama baay léegi ñaar ñi nga xam ne ñoo bañ a ñëw di Mayaara Jum ak Demba Yëmmu Jóob soo demee ci biir Jësbul Murid ba Cheikh Ibrahima Fall ma nga leen cee tontu ma nga naan ayaa Mayaara Jum wa Demba Yëmmu Jóob fa quuma wa taxalla an izzati dunya wa xuza izzatallah fa kullu izzatin bila zillatin istidrajun fala tunaalu izzatun indallahi illa bi tarki izzatin lillah wala tunaalu raxatun indallahi illa bi tarki raxatin lillah wala tunaalu shahwatun indallahi illa bi tarki shahwatin lillah banam àgge yow Mayaara Jum ak Demba Yëmmu Jóob na ngeen jóg summeeku tedd ngay àdduna ji ngeen di dàkk te wuti tedd ngay suñ borom na ngeen xam ne bépp tedd nga boo xam ne bii jëf ak toroxlu ak suufeel sa bopp jiituwu ko woon na leen wóor ne ab jay la teraanga kon mënee su koo amee lu dul ci suñ borom nooflaay it mënee su koo am lu dul dangaa bàyyi nooflaay ngir jëmmi yàlla bànneex tamit mënee su koo am ci yàlla lu dul dangaa bàyyi bànneex ngir yàlla ab taar tamit mënee su koo am ci suñ borom lu dul dangaa bàyyi ab taar ngir jëmmi suñ borom ak njaboot tamit mënee su koo am ci suñ borom lu dul dangaa bàyyi sa njaboot ngir jëmmi yàlla doom mënee su koo am ci yàlla lu dul dangaa bàyyi doom ngir jëmmi yàlla barke waaw alal tamit mënee su koo am ci suñ borom lu dul dangaa bàyyi alal ngir jëmmi yàlla wala tunaalu daarul axira illa bi tarki daari dunya li wajhillahil karim mënee su ta am kërug alaxira bu jàkk lu dul dangaa bàyyi kërug àdduna ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala kon xam nga ne ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Cheikh Ibrahima Fall jàngutoon ñi ngi ci erreur Cheikh Ibrahima Fall rawatina bi mu daataan ñëw ci Sëriñ Tuubaa jàngoon ba xam lu nit di war a xam ca la toll woon daan jaamu yàlla gépp jaamu yàlla ndax Sëriñ Saliou Niang nettali nañu ne Cheikh Ibrahima ci tànkam bi ci kostanam bi amoon na benn daar boo xam ne dafa jógoon ca kaw wax na leen teg na ci baaraamam benn bis ne leen lii day maa ngi leen di xamal ne julli gu metti moo ma ko yóbbee bi ma daan seet si Sëriñ Tuubaa kon xam nga ne kenn ëpp ko woon xam-xam kenn dàq ko woon a jaamu yàlla ginnaaw loolu mu daal di sanc dëkk bi ñuy wax Bopp Jaara te ñu gën koo xam ci Tachiner ginnaaw loolu kon ci la buur yi tàmbali di jébbalu ci moom di dugg ci lislaam ni ko sëriñ Basiru Mbàkke waxe ci Minanul Baaxil Xadim bi mu ne acheikhu Ibrahima Fall lam tamdi ala mubayaati lahu sinuuna xata ijtamaat fi amrihi wa nahyi ala tarbiyati ulufun min al muridina salikina ala yadihi wa asharatu ulufin wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi Kajoor wa Bawal wa Siin min buyutil umaraay wa atbaihim nee na Cheikh Ibrahima Fall bi mu jaayanteeg Sëriñ Tuubaa wéyul ci jaayanteem gi lu dul ay at yu néew mbooloo mu bari di wéy ci ndigalam di moytandi ko ay tereem mu di leen tarbiya ay junni yu sóobu ci loxoom jëm ci seen borom ak ay fukki junni yu tabbi ci lislaam li ko tàmbalee ci kaccoor yi nekkoon Kajoor ak Bawal ak Siin ci néegi buur yooyu ak dameel yooyu loolu mooy la Sëriñ Muusaa Ka wax ca way wa mu ne ko yaa yóbbu mbaaxaan ci xafoor yaa tax ba xol ba dootu fuur yaa tax mu sànni yetu buur fab yetu ngëm di wut texe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi bunt di fa xaar woyof lu bay lekk daqaar ngir sopp Bamba muy joxe te xam ne seeni baaya moom feder ba taalagul kënoom ku mas a gis ay jamonoom xolam ba daawul yox-yoxi mu ne mbula ki sàq ki sugeer dañ daan faloo ko soli kuur yaa tax ba diine di fa leer toxal nga póon mañ daan toxe diggante njukkeeg jamatil dañ daan dajey naani butéel maanaam butéeli sàngara yaa tax ñu jébbulu ca teel Fall Njaga yaa rëyi pexe kon dëkk yooyu Sëriñ Muusaa Ka lim yépp mbooloo yu bare bari jóge fi tàbbi ci lislaam ngir xool Cheikh Ibra jege gi mu jege boroomam ak leeri suñ boroom yi nekk ci moom kon noonu la nekke woon ba gis nga ci ab tënk bu gàtt daal ni mu saxe woon nekk Ndar bi Sëriñ Tuubaa di dem ci géej gi diiru li mu nekk ci géej gi ba nim ñëw mi ngi Ndar génnul Ndar ngir di dem ci colonialiste yi di bëgg ñu gëstu mbirum Sëriñ Tuubaa ak leeral ko dëgg-dëgg kon ñu dal di toxu jàll léegi ci waxtaane ndekam waxtaan wi moom dañ koy tënk rek
yi nga xam ne moo ëpp solo ñu indi ko kon ñu tox léegi wane as lëf ci ay kusufaatam maanaam yenn ci ay miracle yoo xam ne suñu borom feeñal na ko ci moom ci jëmmam bi ma ciy njëkk a nettali mooy bi ñu nekkee ci daara ji Serigne Saliou Niang wax nañu ne jamono yi ñu nekkee ci daara ji nekk ci tooli maam Cheikh Ibrahima Fall yi nekk ci Gébb Fall men at dañoo bay dugub ji bari lool ñu daldi defar dugub ji mu nekk ay jaag ci àll bi yàgg fa lool ba nawet bi agsi bi nawet bi jubsee asamaan si daldi xiin dënu ñu daldi ñëw ci maam Cheikh Ibrahima ne ko dugub ji day dana tooy ndax asamaan saa ngi waaj a taw nee na mu ne leen Mikaayil day ñemewut a tooyal dugub bi Sëriñ Tuubaa ji taalibe yi ne cel dem toogaat ab diir delsiwaat waxaat ko mu ne leen Mikaayil mi taw du tooyal dugub bi Sëriñ Tuubaa ji ñu toog ab diir asamaan si dal di ñuul taw bi tàmbalee xeeñ ngelaw li tàmbalee jóg ndox yi tàmbalee dal mu dal di ne tëll bi mu génnee ab néegub càkkar ab càkkar mooy néeg boo xam ne bii daaj nañ ko ba noppi te kenn xaddagu ko ñu fekk yéegee nañ ko ca kaw sàkket per yi genn garab bu nekkoon foofu teewlootuma ngeer la wala rat la Sëñ Saliou nee na ca la dal di fàqlu bañ ci fàqee lu bari defal ko ci biir néeg ba mu duggee ci néeg ba dal di tëdd njaaxaanaay ñu jël ubéer ba wéer nee na bi mu jaaxaane ci néeg boobu ab diir asamaan si dal di ne wuréet jant bi ne dang la wër Gébb Fall gépp dal di taw ba tooy Gébb Fall ak ndox dalu fa keroog bi Cheikh Ibra génnee dal di ne Mikaayil dama ko ne bul tooyal dugub bi Sëriñ Tuubaa ji mu ne moom jot na ndigal fépp lay taw ma romb ko fa wax ak ki nga xam ne moo koy tawloo ñu far fomm taw bi fii ci Gébb Fall ñaareelu xista bi may nettali foofu mooy Sëriñ Saliou Niang wax nañu ne benn bis toog na ci kanamu maam Cheikh Ibra ñoom ñaar kenn ñetteelu leen nee na ma toog ba yàgg ma xalaat ci sama xel daal dina man day tey am naa ngëneel lu rëy maag sama kilifa gii toog kenn ñetteelu ñu fu bëtam bi wëlbati ko rek dal ci sama kaw nee na loolu ci sama xel laa ko wax mu daal di may tontu ci làmmiñam ne ma doom loo ci jublu yàlla na la ko sa borom defal ñetteelu xisa bi may nettali foofu mooy sama baay Cheikh Sow Serigne Cheikh Sow nettali na ma ne bi nga xamee ni bi nekk nañ ci daara ji noonu tawat ju metti daf koo dal tawat ju ko xaw a jaaxal maam Cheikh Ibra dal di santaane nañ ko yóbbu ci àllub Ngol Njaay ci Jurbel nee na ñu daal di koy yóbbu ci genn keppaaru garab bàyyi ko fa suba lañ ko fay indi ba ngoon lañ koy jël si waat nee na bu ñu xëyee noonu la ñuy def yóbbu ma fa bu ngoon jotee ji ñu jël si ma ba yàlla def ma tane bi ma tanee ñëw mu daal di ne ma Cheikh yaa ngi nii ma ne ko waaw nee na mu daal di teg loxoom ci sama bopp daal di may ñaanal daal di may wax ne da nga gudd fan de da nga gudd fan joojee mu ko waxoon ba fii ñu toll nii mi ngi ci kaw suuf di dund kon loolu tamit bokk na ci ay kiimaani maam Cheikh Ibra Fall ñeenteel bi mooy Sëriñ Saliou wax na ne benn bis toog nañu ci wetam taalibe yi wër ko ñu toog ba yàgg yëre yim sol tooy xépp di siit ak ndox ba dañ koo summi wëlbatee ko di ko wañaar ndox mu baree bari génn ci nee na mu daal di leen wax ne waaw dafa am taalibe bu nekk ca dexuk Ndarga ca géejug Ndarga di nekk ku gaalam di dawal ba ci biir duus yi jóg gaal gi wëngee ñëw moom mu nar a suux mu daal di woo sama tur suñ borom may ma dem fa xettali ko ba tere mu suux moo waral sama yëre yii tooy loolu nag xam ngeen ne bu fekkoon ne soo ko gëstoo ci wàllu tasawuf da nga gis ne tasawuf moom xam na loolu ndax wàllu yi suñu borom may na leen benn seen jëmm xar def ay jëmm yu dul jeex noonu yi ngeen koy dégg ñu koy nettali ci xadibul baan al mawsili bokkoon ci labdaad yooyu nekkoon Irak ak ni ko Serigne Moussa Ka nettalee ci Serigne Touba rek wax ne day dox ci jaww ne njanaaw di xotti diilay asamaaw lu mu wax ci diiwaan ñu ne waaw muy fal di folli ci lu sax mu ne day bind guddi du nelaw bu jëmm yëpp ne selaw mu dem ci pays bu ne xelaw bu bët setee mu dina wax ak xisa boobu Serigne Touba doon wax ak naar gànnaar ba muy Abdullahi dëkkoon tagaan nag waxoon Serigne Touba ne ko daal ragal naa buñ ma robee ci biir bàmmeel su ma la fa gisul tiit naa Mbàkke bisub keroog te Serigne Touba wax ko ne ko suñ borom may na ma man akuk yaatu goo xam ne gii mboolem taalibe yi ma yaakaar ca penkook ca sow bu ñu faatoo ndowoon ñu teg leen ci seen buntu bàmmeel bu ñu leen yooree kenn ku nekk yàlla may na ma yaatu ku nekk man nangu la ci sa buntu bàmmeel yóbbu la ci sa kërug alaxira loolu nag yomb naa xam lool ndax léegi boo xoolee télévision rek mën nga daal di gëm loolu science wan nañu yu bari yu ñu mën a tax a gëm karaamay wàll yi ndax kenn nit koo xam ne ki dafa toog ca télévision bi di wax ay junni télé nekk ci biir réew mi kenn ku nekk di xool jenn jëmm ji loolu te nit ku gëmul yàlla rek moo ko def kon nit koo xam ne ki làq na ngërëmal suñu borom bu la waxee ne la mën na maa xett leendoo junni nit ñu faatandoo ci wenn waxtu loolu suñ borom mën na lu ëpp loolu
ñaareel ba mooy wàllu yu suñu borom mën na ko may jëmmam di màgg ba fees dell àdduna bi ñëpp di ko gis fenn fu mu mën a doon te mu nekk jënn jëmmam ji nit ki nga xam ne noonu la ibnu ataillahi waxe woon ne ar-rajulul kabir yamla'ul kawna walaw du'iyal qutb bi hajarin la ajaaba nee na jëmm ji àgg ba mat sëkk ni doomu aadama war a mate suñu borom matale ko noona day fees dell àdduna bi boo ko woon ci doj sax mu wuyu la kon nag ci ab tënk dañuy nettali foofu benn xew-xew boo xam ne bi dana am yu mu ñu wan ci yu bari yu nit ñi di def di ko askanale maam Cheikh Ibrahima Fall te bokkut ak moom muy Serigne Saliou Niang nettali nañu ne maam Cheikh Ibra amoon na benn benn bis jarbaatam bi jël gënn gi nga xam ne mooy ak gënnam maam Cheikh Ibra gënnu maam Cheikh Ibra di ko sekkar ci muy gënnu tuxu gi daal di ko sekkar ci ba yàgg mu séen lu nekk ci biir gënn gi mënu koo génnee mu daal di teg gémmiñam ci gënn gi bëgg koo ëpp ngir loola génn fi muy bëgg a ëffe gënn gi bi maam Cheikh Ibra gees soo yem ci dafa bitti loxo gënn gi daal di daanu toj mu ne ko see bu gënn gi laaloon sa gémmiñ de lépp loo jëfaloon sa borom mën naa yàqu bisub tey nga ñàkk ko mu ne ko kon day Fall mbir am na ndax lii day ñi la ciy roy bari na mu ne ko lii am na ñu ma ciy royee mu ne ko waaw maam Cheikh Ibra daal di yéenelu daal di ne képp koo xam ne ki yor nga gënn di tux Cheikh Ibra nee na nga ñëw te indi gënn gi sëñ Saliou nee na ba ñu dajalee gënni tuxu ya ku ko sotti woon ci ab këll dana ko fees maam Cheikh Ibra di wër gënni tuxu yi rek nan leen daan na xalaas kuy root fees léegoo di tànq di tuur ana fan ngay jëlee ndox kuy root fees léegoo di tànq di tuur ana fan ngay jëlee am ndox daal di leen di wax ne xaal bi nga xam ne moo may dikkal bay waral may taal gënn gii jigéen ju toll ci weeram su fekkoon ne def jam naa ñaw ka ca koll ba jël naa bakkanum soxna soosi ñaari bakkan yépp faatoondoo ñuy sëf ma bàkkaar bi du ma tax a mën a giif gënn gi rek moo may tax a mën a giif waaw ndax Cheikh Ibrahima Fall dafa bokk maqaamaam dafa bokk ci maqaamaatul majaazib yi majzuub mooy kan mooy koo xam ne ki àgg na fa gaañu baax ña àgg waaye jaarul ci yoon wi maanaam moom xamul fu yoon wi nekk dañ koo taxañ rek sànni ko àgg na fa ñëpp di àgg kooku nag mooy kan mooy jëmm joo xam ne ji bu la ñaanalee mu nangu dees nga barkeelu ci moom waaye nag deesul topp lépp lu mu def rek nga topp ko nga roy ko ndax moom kenn santu la nga roy ko kenn santu la nga topp ko moom it du ko santaane kon te loolu dinañ ci indi lu gën a leer léegi ci Cheikh Ibrahima Fall ak aw fanam wu mujj Cheikh Ibrahima Fall ak ay fanam yu mujj kon ñu am ay xissa yuñ ci nettali xissa bi ma ciy njëkk a nettali mooy ba tey maa ngi ko jëlee ci Serigne Saliou Niang bi ñu nekk ci daara ji mu ne Cheikh Ibrahima Fall bi mu daataan génn jamono daan na toog ba yàgg mu ne jamono ji Sëñ Bamba nekkul Cheikh Ibrahima nekku ci ndaw togg gumba gaana gi dana am bët yu mën a xoole waaye du am loxo yu mën a jàpp gumba gi dana am loxo yu mën a jàpp waaye du am bët yu mën a gis ñaareelu xissa bi mooy Sëñ Saliou nee na maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu daataan génn jamono fanam yu mujj daan na soññ ak njabootam ak taalibe yu mag yépp daal di wax ne na ngeen jàngal xale yi sharia ndax man Cheikh Ibrahima kat sañ-sañ laa yore te sañ-sañ du wéy daal di ne xalaas buñ demee ba ci kanam gone yi dañuy wéyee doole yoon wi te duñ jëfe-jëfi yoon bi daal di ne su boobaa nag ndab mi dab leen daal di ne xalaas ginaar gi dana yëlbu di te saa su dee yëlbu ci digg manding lay yëlboo te saa su yëlboo cuuj bu rot bukki dana la for nee na moom Sëñ Saliou nee na maam Cheikh Ibrahima daan leen wax ne ndigali Sëñ Tuubaa yi day ñaar doo nga ci def muy màggal geeg jumaa ji day lu ñu leen ci sant bu ngeen mënee na ngeen ko def bu ngeen mënul na ngeen ko def waaye bu ñaar yooyu jàllee lu ñu leen sant te na ngeen ci wéy seen sago nee na daan na leen dénk lu bari daan leen wax ne doom addiye na ngeen seet ku ngeen koy jox ndax addiye kat képp koo jox addiye fu mu sànk addiye ji rek lu mel noona lay bàyyi ci xolub ki joxe addiye ji masalan luy loolu su fekkee ne jëmm ji nga jox addiye ji delloowu ko ci yàlla waaye da koo toppe bakkanam jaamoo ko bakkanam yow da ngay jaamu sa bakkan rek foo mën a toll kon léegi daal Cheikh Ibrahima Fall bi muy génn jamono Sëñ Saliou nee na dafa fekk yàlla jaa ngi sotti poussière bu bari mu def pënd bu bari ci biir pënd boobu ci la génn jamono loolu mi ngi tombeek bisub ñeenti fan ci ak ngoon weeru tamxarit ama tamsisin 1349 at moomu ci la raay bi agsi ci Touba bi nga xam ne ñu ngi gas raay bi ngir mu agsi Touba